dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah dal leen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News yéenekaay bu nekk la yitteel ci àjjuma ak tey ji juróom-ñetti fan weeru décembre atum 2023 l'observateur daa xëy sëgg ci taarixu fonds occulte mel ni ku naan lii ñuy tuumaal Ousmane Sonko du guleet ñu di ko dégg ci Sénégal ndax opposant bu ne am nga sab dossier journal bi ñëw ci Abdou Diouf ak tuuma yim tegoon ci Abdoulaye Wade ñeel fonds libyen ya yéenekaay bi it joxoñ xaalis biñ fi doon tuddal Macky Sall ne blanchiment d'argent lay def teeral ak ñaar fukki millions ngi dollars yeñ ne Qatar la jóge jëm ci Ousmane Sonko mooma bokk xët gu njëkk l'observateur ak Macky Sall Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf Matar Diop mi ko tuumal moom bokk xët gu njëkk point actu ak Moustapha Cissé Lo journal bi jublu ci xamal ñu la dox diggante Matar Diop moom ak Moustapha Cissé Lo ne Matar daanaka Moustapha Cissé Lo baayam Matar Diop itam yéenekaay bi ne ñeen fukki at la am bam dalee ànd ak Macky Sall ba tey nag mooy jamonoy dekkal ngor point actu yi fàttali itam ne Matar mi mës naa digge ca Assemblée nationale ne moo Guy Marius Sagna fu nu jaar laalante waaye ñamul laal seen waaja ña ngi koy tuumal ni ku nu yónni képp la ci ay pexe yeneen ak i ndëgg sërëx yu nuy lalal Ousmane Sonko mooma ñu war a àtte ay mbiram fukki fan ak ñaar weeru décembre xool ndax day dellu ci liste électorale yam da ciy génn ba faaw la Pape Amadou Fall di jàngat ay mbiram analyste politique bi càmbar enjeu yi am ci boobaleb audience ci wàllu politique waaye itam ci wàllu yoon ñu des ca source a moo may joxañ leneen lutul yoon te mooy mandat wu ña bokk ca conseil économique social environnemental mi jeex te nu wéy di doxal journal bi ne ñu mandat wu juróomi at bi ñenn ñi am jeex na boobaak léegi am na ñetti weer ña ca des moom dañ leen faloon palu benn at journal bi joxoñ Birahim Seck mi ŋàññi saa su ne directeur général ARMP ne mandat am jeex na tey wéy moom di jariñu ca conseil économique social et environnemental ci lu teguwut yoon wi Sonacos jëm bu ko wàccul ca miir ba la jëm bés bi la jour nii la xëy xamale ñu jafe-jafe yi kër googay jànkonteel jafe-jafe yi bés bi ne bokk na ci tey njëndum gerte gi leen të tax liggéeykat ya amuñu luñ def lu dul xëy di xoolante journal bi ne ngir suqali Sonacos defate nañ ci ñaar fukki milliards ci xaalisu CFA directeur général ba Kibili Touré tey jii lay dajeeg syndicaliste yi ngir ànd ak ñoom sàqi pexe la tribune naan ñi jara sàqal pexe dëgg kay mooy l'école ak université yu Sénégal yéene kaay bi ne ñoo ngi ci sukuraat la tribune ne bokk na ci li nar a faat école yooyu ak université ya état mi jëli engagement te du ca respecté dara journal bi di laaj milliards yi nu jagleel njàng meeg njàngale mi at mu jot ana fu muy dugg ñàkkum jàngalekat beeg ñàkkum jumtukaay ya war moo waral tribune samp woowalew laaj balay tontulee ñëw Sud Quotidien tàmbali naa joxoñ yeneen jafe-jafe yu mën a gàllankoor njàng meeg njàngale mi bokk na ci élection de représentativité centrale syndicale yi waaja am ak Coupe d'Afrique des Nations bi waaye it élection présidentielle bu 2024 bi campagne am di waaja tàmbali lii lépp nag tax kuréel yi bootu ci COSYDEP ànd boolooy artu tey joxoñ yoon ñun mën a jaar ngir saafara am ca 24 heures COSYDEP mooma la ko naqadi ci njàng meeg njàngale mi lay wax rawatina ak université yi ñu tëj Cheikh Mbaw ne du dëgg du yoon ak lu mën a tax ñu tëj université yi mënta sut ak yelleef gi nit ñi am ngir njàng mooma nag ca Les Échos COSYDEP ma nga naan cocktail explosif la janool te mooy élection syndicale yi Coupe d'Afrique des Nations ak élection présidentielle tax COSYDEP di sàkku ci way politique yi ñu muccel l'école yi ci seen wujje gi étudiants yañ soreel campus ya nag fañ nar a mujjee Cheikh Mbaw nee na mooy àndandoo bàyyi njàng ma Amadou Ba booba jamono ma nga ànd ak ay jëwriñam teewee ji séminaire intergouvernemental franco-sénégalais ba ca Paris enquête neenu ay milliards ak i projet lan fay waxtaane journal bi ne li moo tekki mooy diggante France ak Sénégal ci wàllu koom tey la gën a dëgër Le Soleil mel ni ku naan fas lu mu gaaw du tee ñu làbbalikoo yéene kaay bi ne diggante Dakar ak Paris ña ngi koy gën a dëgëral jaare ko ci coopération di lëkkaloo journal bi ne Amadou Ba dem na ca France war faa def ñetti fan démb nag jot naa waxtaan ak naataangoom Elisabeth Borne ci lëkkaloo bi diggante Dakar ak Paris Direct News ne Amadou Ba kay fi mu ne mi ngi ci après 2024 maanaam tànku njiitu réew la taxawee di ko doxee L'Indépendant naan lu ngeen mën a wax daal Amadou Ba moom ma ngay doxi milliards ndax réunion booba mu dem diggante gouvernement yu France ak yu Sénégal tax na Paris jël dogalu dugal ci Ndakaaru junni ak juróomi téeméer ak ñeent fukki milliards ak benn yu teg loola di lu ñu xaatim diggante ñaari réew yi fanweeru novembre atum 2023 mu soxal investissement stratégique yi état bu Sénégal war a def rawatina ak ci wàllu infrastructure lii quotidien naan gannaaw junni milliards ak juróomi téeméer yooya juróom fukk ak juróom benn ci convention yi xaatim nanu ko lii lépp nag di lu ruusee ci tukkib Amadou Ba booba bu Macky Sall ak bu Amadou Mame Diop moo tax Walf Quotidien naan Sénégal moom ma bu doon lu nuy dawala mënees naa wax na ci pilotage automatique la ne ndax ña ko war a doxal dañ koo sori di yootoonteeg moom ñi bëgg a jiite réew mi te fàqee ca làngu Benno Bokk Yaakaar samp seen dënd ci élection présidentielle bi ñu jëm Le Regard ñoom la xëy sëgg ci seeni mbir bokk ci Aly Ngouille Ndiaye Boun Abdallah Dionne ak Mame Boye Diao gannaaw ba ñu jógee ca Benno Bokk Yaakaar
yaakaar googa journal bi gis na ni seeni mbiri taxu koo dox noona waral mu sampi laaj ne ñooñu fippu ana lu leen di bloqué waaye kiñ nar a bloqué dëgg le témoin daa mel ni ma nga naan ñu Amadou Ba la yéenekaay bi nee na am na ay kilifa yu mag a mag yu nekk ci Benno Bokk Yaakaar la ñuy xëy di ca gont mooy luy nërmel candidature Amadou Ba ci élection bi ñu jëm élection booba nag ña ñu tëj ca kaso ya ñu jàppee seen bopp ay détenu politique ña ngay sàkku ca yor ba ñu sàmmoon teeg seen àq ak yelleef di sañ-sañ gi ñu am ci wote booba jamono liggéeykatu Crédit Mutuel du Sénégal di woote wàllu ca ministre des finances ndax jafe-jafe ya jëngal seen kër ga bokk na seen jiit la Amadou Jean-Jacques Diop miñ ne amul mandat social bu bawoo ca conseil d'administration ba war a méngoo seeni statut ba tax mu mën a doon njiital Crédit Mutuel du Sénégal Crédit Mutuel mooma l'évidence de mi ngi ci góota gu rëy ndax koppar yu bare bari yéen fa luubal libération feelu ko ne luubal gu nu organisé dëgg la Crédit Mutuel bu Sénégal ba ca Malick Sy yéeni kaay bi nee na téeméer ak juróom-ñetti nit yu bokk ci groupement féminin bu femme d'affaires bi di Astu Kunta ñoom la ñu jëfandikoo ngir luubal saa yu nu roppatee xaalis rek yéeni kaay bi ne ñooñu ñu jëfandikoo ñeen fukki junni la ñu leen di jox banquier ba Moussa Sagna doon wax ne loola ay aide financière la takkaay yeñ ne woon or la te nu yóbbu ko ca Crédit Mutuel du Sénégal mu doonoon garantie ci yenn ya yéene kaay bi ne ay tappale képp ñoo ko lal agence yu Colobane ak Facit yéene kaay bi ne mbir mi laal na leen te luubal googa ña ko def sax bokk na ca ña fay liggéeyee Crédit Mutuel bu Tivaouane libération ne juróom-ñetti téeméer ak fukki million lanu fa luubal tax syndicaliste yay sàkku enquête direction des moyens généraux moom jarbaatu directeur général ba ca boppam lan tudd ci fraude carte carburant Crédit Mutuel bu Wakam yéene kaay bi ne syndicaliste ya ña nga yégle ne ñeenti milliards yu teg juróom benn téeméeri million nee na mes ne menteng stade naan ñi ne mes kay mooy sénégalais yi CAF Awards 2023 ba ñu waree tànnee joueur bi gën a xarañ ci at mi yéene kaay bi nee na benn sénégalais bokk ca loola stade ne guléet la 2016 ba tey ci xët gu njëkk suñu làmb Bombardier fay wacc ay missile jëme ci rëg-rëg nee na ko xeex moom na la leer ne daanu ko def ñu jeexal ak tiis wi dal ci kaw président Macky Sall yéene kaay yu bari xëyee géeñu ko mooy génnuk àdduna ak photographe am bi di Lionel Mendex njiitu réew mi jaale ko ay bokkam ak ki jege ñaaleem teg ci ñaanal ko ci journal yi nu ko yeggee foofa la ñu yem ñun ñaanal leen kendal ak jàmm ba ëllëg inshallah. AGT News.